auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum sunu mbokki téléspectateurs yi topp Lamfal télévision ci biir Sénégal ak bitim réew ñu leen ndokkee di leen siyaare d'abord ci numérotation yu bees yi nga xam ne Lamfal am na ko ci Canal Plus muy 345 te ñëpp bàyyi xel waaye di leen siyaare ngir at mu bees mi dugg muy at mu am solo di muharram bi nga xam tubaarkàlla xam ngeen ni buñ ci duggee yu bari daan ko tudd ci yoon wi ak ci lislaam ci waaye di leen siyaare bu baax di ñaanal nag Cheikh Ahmadoul Mountakha xalif général des mourides yàlla na fa yàgg lool te ànd ak wér ca baax ga woyof ga bëgg lu baax bëggoon bu seen ñëpp jëriñoo moo taxoon waxam juree ja ku dem ma dem ku demul ma dem te it wallaay ne ko sëñ Sall waxu woon du di mukk bàyyi nu waaye nu nga siyaare nag xalifa Cheikh Massamba Mbacké sëñ Mamour Anta Sali mi nga xam ne tubaarkàlla nee naa ko da ngaa yokk waaye wàññiwoo ndax yaa kii ni bu waxtaanee benn ngeen muy El Hadj Moustapha Mbacké mu sëñ Massamba waaye di siyaare bu baax sëñ Ahmadou Mbacké mu sëñ Moustapha Massamba xalifaam bi yan bi diis lool waaye mu xam na mu ko téye ak it kan muy waajur ak ñu mu fa bàyyi yooyu yëpp nag tey dañ koy waxtaanee ngir lan bis boobu ñu dëgmal di le 15 juillet tombé ak talaata xam ne bis bu màggal gi gu jëkk gi ak bis boobu ñoo tombé ñu koy def nag ca Naalul Maraam waaye sëñ bi sëñ Ahmadou ñu ngi koy ñaanal baax ak mboolem njabootu sëñ Massamba Mbacké yëpp la ko dale ci xalifa ya ka ca jëkk ba ci mujj waaye taaliba yëpp ndax bu nee ma sëñ Massamba rek xali dee dem sëñ Tuubaa ak tarbiya ak xalima ak xasida kon nag tabarkàlla ñu ngi ànd ak tey doomam moom sëñ Ahma mu El Hadj Moustapha Mbacké mi ngi nii toog dama daan wax ni ko doomi mbër jàngi lu bëre dees na la ñam tabarkàlla waaye seen wuy jàngal na yar nañ leen ci xam-xam ak ragal yàlla ak it xam seen wuy jure fañ tegoon seen tànk bu ñu paree danaa ñëw ci kilifa gu baax boo xam ne yoon nga xam na ko moom bu doon armée dama ni ci généraux yi la bokk muy El Hadj Omar Ndiour muy toog ba ma koy xam wax sëñ Touba ëpp na 30 ans waaye nag ku soq ko sëñ Massamba man kër gu ma saan dugg da nga fekk sëñ Omar Ndiour mu toog te day mel ne kilifa googee sëñ Omar Ndiour taalibe te noonu rek la demee waaye sëñ Omar Ndiour bu liggéeyee ba teg rek da nga naan waa jàngi nii moo tax ñun nangul ko lépp waa Touba lépp lañ ko nangul waaye Baye Cheikh Baye Baara ñu ngi leen nuyoo tamit bu baax di ñaan yàlla defal jàmm xam naa dañuy ñëw rek ci nuyoo bu njëkk bi bu nuyoo bu lépp nag soog a ñëw dugg la ci questionnaire yi sëñ Moustapha mu Alaaji Ahmadou Moustapha moom sëñ Moussa Massamba Mbacké sa waajur xam naa ko bu yàgg ba ma koy xam boobu Cheikh Tall ma yóbbu ci kër ga ma fekk fi kii yàgg na lool ñu ngi ñaan yàlla fa mu ne ca bar sax yàlla def ko fi waaye gis nga wuutu dafa metti waaye nag yoon yu amul hasard gis sëñ Ahmad ci lii mu ne tabarkàlla way juróom moo xool ba xam ne mën na ko yor tànneef la mu jox ko ñu ngi ñaan wooy limb yàlla moo yof lool te dara jo yéen tey barke Cheikh Massamba maam waaye sëñ Moustapha yow laa jox kàddu gu moom sëñ Ahmad moom sëñ Massamba moom sëñ Massamba nuyul ba noppi mu ñëw ci gaay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla ci xéewalam yu bari yi nga xam ne defal nañu ko te mu bokk ci jotaay bi nga xam ne nii fi lañu toog di julli ci sangub sang yi di nabiyuna Mustafa alayhi salaatu wassalaam di am mbégte ci dajeeg yow sëñ Ibra ci kër gi nga xam ne nii kenn la ci yoon wi ndax fi jamono toll liggéey bu nekk mënut a ñàkk lu koy fésal te moom ci luy fésal liggéeyub lislaam rek ci la nekk waaye it di nuyu ak a ziyaar sunu waajur sunu maam mi ñu bokkal plateau bi di Baye Omar Ndiour li ñuy wax lu baree bari dana ci bari loo xam ne ci moom lañ ko déggee ndax ki ñu nettali ak ki fekke du benn kon ñi ngi koy nuyu te di ko wàccee wàccuwaayam waaye it ab teewaayam fii ab soññ la ci ñun ndax mbir bu amee ku la ca jiitu te dem ba man-manam wàññeeku te taxul pëstéefam ak bëggam wàññeeku loolu
dina soññ ku nekk ci yoon. waaye it di nuyu Baye Cheikh di ko jaale suñu waajur wi nga xam ne moo fi jóge fan yi jàll di Baye Bara Gueye di ñaan suñu borom subhanahu wa taala teeru ko ci aljana yi gën a kawe. ci bu loolu jàllee nag ñi ngi commencé suñuy kàddu ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom def ci moom wane ci moom xar baaxu gudd fan ba yéene yi mu am mu def ci lu kawe njortam. waaye it noonu lañ koy ñaanalee sëriñ Mamour Mbacke mi nga xam ne nii moo toog toogaayub sëriñ Massamba di nuyu ak a ziyaar sunu kilifa sunu waajur sëriñ Ahmadou Mbacke moom sëriñ Moustapha Massamba di ñaan suñ borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ak taysiir ci jotaay bi bañ yëkkati fi kàddu yoo xam ne nii dinañu amal njariñ waaye dina amal njariñ ñiy seetaan ñëpp. jërëjëf tënk bu gàtt gàtt daal loolu moo nekkoon nuyoo bi macha allah nuyoo bi matale na xam naa dama ñëw ci Baye Cheikh mu Baye Bara Gueye mu nuyoo ba noppi ma ñëw ko nag suñu jëwriñ suñu ban jur Baye Cheikh salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. auzu billahi mina shaytaani rajim wa inni a'uuzu bika min shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu mboolem mbokki jullit ñi ak mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk di seetaan télé bi wala ñuy déglu rajo bi di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifatul haam yàlla na ko fi suñu borom yàggal te dëgëral ko ba mboolem naal yi mu naal yëpp rek suñu borom àggale ko di ñaanal Cheikh Serigne Mamor moom Serigne Massamba mu yàgg fi lool te ànd ko wér. moom itam naalu rëy wii nga xam ne Cheikh Moustapha bàyyil na ko fi muy jumaa ji ak lu jëm ci dëkk ba yal na ko ci suñ borom defal tawfeex defal ko ci xéewal ba ni mu ko bëggee mu amee ko ni te ànd kook mboolem murit yépp waaye maa ngi nuyu itam mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci plateau bi tàmbalee ko ci suñ baay bi di sëñ Omar ñu ngi koy siyaare bu baax moom ku ko tudd xel yépp dem ci sëñ Moustapha ndax yàgg naa ak moom lool di jël sama nuyoo nag di ko teg ci sa loxo mu jëm ci mbooleem waa groupe Lamp Fall gépp nga tegal ñu ko ci loxob sëñ Aline Thioune ndax gis nañ groupe bi ni muy doxe muy lu am solo waaye ci kilifteefu sëñ Alaaji Mbàkke mi nga xam ne moo fi teewal mbooleem waa kër gi yëpp waaye di nuyu sëriñ Ahmadou Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Moustapha moom sëriñ Massamba tamate ko sëkk yàlla na ko suñ borom dëgëral te kattanal ko ba mboolem naal yi nga xam ne naal na ko yëpp rek suñ borom àggalee ko nga may ma tuuti rek suñ waajur woowu ñu doon tudd muy sëñ Bara Gueye te yàlla dogal mu bàyyi koo fi te yàgg ak sëñ Omar bi lool ci kër sëñ Moustapha ñu bokk ci taalibe sëñ Moustapha yi gën a mag te daan wettili sëriñ bi lu baree bari ñu dajee ay jotaay yu baree bari te yàlla dogal mu wàccu liggéey jamono yee ci ginnaaw noo ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko yërmande ak njëggal di nuyu ki nga xam ne moo ko fi nekkal di Serigne Madiang Gueye ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam di ay rakkam ñëpp sëñ Ibra Gueye ma nga xam ne mooy sëtub sëñ Madiang bi njëkk a wuutu sëñ Madiang ku ñuy wax Serigne Ibrahima Gueye la tudd kon ñoo ngi leen di ñaanal ñoom itam yen bi woyof lool ci ñoom kon daal loolu moo doon kàddu yi nuyoo yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax tabarkalla Serigne Cheikh Gueye macha allah waajur woowu yal na yàlla di ko ay xéewalam amiin barke si ci daraje Cheikh Massamba Mbacké kenn ku ne am na ku la sëñ Touba boole mooy sa général waaye damay ñëw ci Baye Omar Ndiour Baye Omar Ndiour nag da ngeen xam ni bokk na ci ñi maanaam ci ñu toj Ndakaaru ci wàllu taalibe maanaam moom lañ daan gis muy dem fédération daayira yi naan leen nii la nee la ba tey Ndakaaru mel ni mel moom mii kon nag loolu Cheikh Moustapha Massamba def ci moom tam jubóo ci na mbokk njaboot sëñ Touba gépp noonu lañ ko leen gis moo tax foofu dana fi yàgg dana wér liggéey bi nga liggéey sëñ Touba da nga ci am ndam lu wér te it da nga fi yàgg bàyyi ma bi nuyoo auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim
alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin salaatu wa salaamu ala rasulillahi sallallahu taala wa sallam. Salaamaaleykum Cheikh Ibra ñoo ngi leen di nuyu di tàmbalee ci nuyu ba siyaar bi sëñ Muntaxa ni nga ko waxee mu yàgg fi lool te wér yàgg fi suñu njariñ la njariñu lislaam la doxinu wees yi ñu gis di soññ ñëpp jubal ñëpp yàlla na fi yàgg te ànd ci ak moom di ñaanal sëñ Mamor mu sëñ Masamba mi nga xamee ne mooy xalifa sëñ Masamba ci kaw suuf te ñaari yitte rek la am liggéeyal sëriñ Tuubaa ak sëñ Masamba ci jumaa ji te boole njaboot sëñ Masamba gi ñaari waxam génnul lool boole njaboot gi rek ci wetam ak eggaleel sas naal yi fi nekkoon yi fi ne yàlla na ko yàlla eggaleel te ñu ànd ci ak moom nuyu sëñ Ahmadou Mbacke mi nga xam ne moo sunu kilifa tey wutu fi sëñ Moussa te mat ko sëkk ndax ay doxinam ak xalaatam ak di teg ñi fekkoon ci sëñ bi mu teg leen fu raw fu fa leen sëñ bi tegoon kooku wane na mu ngi ci yoon woo xam ne ci dox la jëm yow nag loo mu mën a seereel rek ànd nañ ko maayoo ci yoon wi ndax du tey jii lii sax da nga koy def rek ñu def loolu ko waaye lii du sa liggéey sa liggéey mooy jàng xasida yu ñëpp xam ñu may ma tuuti rek ma nettali lu gàtt loo xam ne rek dama ko si xëyow yàgg war na mat juróom fukki at kon yàgg na màggal Tuubaa goo xam ne dama dem di saari sëñ Abo mu sëñ Baara maag samay xarit ñuy nuyoo ko ba neb mu ne ma wool ma Ibra Cuun mi ci biti tey jàng mooy bu doy nee ko dakku te ñëw yaa nga toll ci mooy bu asbul sa tóori astu xumóori kasu xuyee bi laa ki daay may la sëñ bi nee na nga ñëw mbooloo maa ngi fee del di màggal Tuubaa mu ne Ibra waaw koy waaw dégg naa la waaw damaa bëgg ñii yéen ñëpp ngeen toog te déglu sëñ Abo laa de ñëpp toog mu ne waaw dama bëggoon boo leen delloo ak foo leen mën a jógee taq yi ngeen di taq di ñëw ci ñun ngeen bàyyi ko ndax de ñun ñuy fóot da ngeen ñu solo rek ndax du egg fenn ci ñun lay yem te ñooy fóot tey fóot di fóotaat day metti waaw ñu génn am ñu bari ñuy jooy ñii naan man la sëñ bi wax li ma def la gis ak ñëpp di ko wax loolu moom man na juróom fukki at sëñ Abo daal ne fóot rek la yëpp rek ñuy solal ci fóot gi rek boo leen demee ngeen jub te bàyyi def ngeen def dañ leen di fóot ndax duñ leen jébbal sëñ Tuubaa mukk ak seen tax gi keroog loolu la wax bésu màggal Tuubaa ci yor kon ñoo ngi sant bu baax tey gërëm liggéeyal sëriñ bi nag sa Ibra ni nga ko nekk ma nekk ci rek la noonu kenn du retraité amul retraite waaye ñoo ngi bëgg waxtaane koo xam ne buñ ko waxtaanee xam ne fees na dell njariñ ak jàngale ndax jàngale gi mooy jur njariñ yi te moom ci loolu la nekkoon allahumma salli ala sayyidina wa sallam sëñ Moustapha di nga fii Baye Umar Ndiour Baye wax na dëgg parce que moom lu bari fekk na ko tey dana fi gën a yàgg. alhamdulilah ñu ngi ñaanal bu baax sëñ Mor Anta Sali tey yàlla dogal mooy sëñ Massamba. alhamdulilah ko fekk fee toogaayam boobu ci Daari Karim. da nga xam li mu doon mat na ko sëkk. waaye kenn du waxtaane wàllu way juram. te tuddoo dara maa koy. soxna Aminata Amar. gis nga ko gis naa ko. waaw bu ma war a masaanu jóge France te am warga bu ñu koy indil. waaw ma ànd ak Momar. ñu yóbbul ko soxna Aminata. Momar ci fan yii la ma ci liggéey ndeysaan. ñu ngi ñaan ci barke sëñ Massamba yàlla yéen ko. waaye di siyaare baax sëñ Ahma. sëñ Ahma. ne li nga ci wax rek moo ci ne. ndax Cheikh Tall du ma ko fàtte mukk moo jëkkoon nuyoo ak moom. ne ma na nga xamante kii daa mel ne Cheikh Tall daa xamoon ne day dem. ndeysaan bu màggal masaana ñëw mbaa ñaan. kër sëñ Ahma la ñuy ne. ca booru marché Ocass. ndeysaan mu ñëw fa la ñuy añee waxtaan ba ngoon. kenn ku ne mu yeewi la ñu jël suñu yitte. kon lii mu yor tey du hasard boo xam ne day tëbër decc ko man liggéeyal yàlla ba yàlla fekk ko fi la waaye sëñ Ama ku ma ni sëñ Moustapha Massamba Mbacké li mu def ci réew mi ci liggéey ci njàng ci xam ma bëgg ñu tàmbalee ci jukkoom moom sëñ Moustapha Massamba ne tàmbalee ci jukko yi ñëw ci wàllu njàngam ñëw ci yooyu yëpp nag soog a ñëwaat ci gars yi bisimilah jërëjëf Baye bi la ñu ngi santaat ci kàddu yi fas yéene nag waxtaane koo xam ne nii kenn la ci yoon wi lu tax ñu war koo waxtaane réew mi ak àdduna yëpp dañoo nekk ci crise modèle mooy nit ñi ñu baree bari royukaay jafe na leen ku nekk
jël na koo xam ne xëy na sax jikkoom baaxul mu di ko roy. ay dëgg la ay. loolu nag bokk na ci li ko indi mooy ñàkk gi ñàkk a wane ñu baax ndax ñu baax am na waaye kenn du leen fekk ci seeni ruq ba xam leen. kon am na ñoo xam ne li war a nekk seen liggéey mooy wan nit gi ne ah am nañu baax kat muy diw ak diw ak diw kon bu ngeen leen royee da ngeen mel ne ñoom kon waxtaane ñu baax munta ñàkk ci ab société rawatina ci société bii nga xam ne moom lañ nekk di Sénégal nga xam ne ñuñ fi mën a roy ci ak mbaax bari na fi waaye nag bari na it ñuy jéggaani royukaay. Sëriñ Moustapha waxtaane ko du jafe li tax du jafe day ñaari mbir bu njëkk bi mooy yàggul kon mëneesu koo sosal ñaareel bi mooy dafa am loo xam ne ci moom ñépp dañ koo mën a bokk muy nit ak nite ndax doomu aadama boo ko waxtaanee ci ay xar baaxam dana yokk ña ko gëm waaye du tax ñu mën ko caa roy fi ñuy commencé mooy am njàngam fa mu bokk ku fa bokk mënoo def lu dul jàng ndax ci ñaari wàll yi mu sosoo muy ci askanu Mbàkke jaare ko ci Sëriñ Masamba ak ci askanu Darman ko jaare ko ci Soxna Aminta Amar bu lee ci Mbàkke moom xamees na ko ci Sénégal jarul détaillé bu lee askanu Darman ko ca Murtani ñoom ñooy ñu tuddee ak dalxaajiyuun nga xam ne seenu askan mi ngi teeree ci Abu Ayyub al Ansaari radiyallahu taala anhu mi nga xam ne nii moo daaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu agsee Madinatul Munawwara fekku fi waajuram lu bari ndax juróom benn at la ko fi fekke waaye teewul jël na ci moom ñaari bind yoo xam ne topp na ko giirub dundam bu njëkk bi Sëriñ Moustapha dafay nettali ne am na bis ñuy julli Sëriñ Masamba ne ko Moustapha da nga dul julli te booba matalagul juróom benn at waaye baat boobu mu ko wax tax na ba fu ko waxtu julli ma sa fekk ak ci xat-xat yu mën a doon bàyyi na la muy def ngir julli ñaareel bi mooy yónni gu ko Sëriñ Masamba yónni woon bis ngir am ngegenaay gum ko doon jottali muy wax ne cawarte gam ca demee xëy na sax moo ko topp ci mbiram yépp kon ñaari image yooyu la am ci waajuram waaye nag ki nga xam ne nii nag moo ko yar cib loxoom nag mooy Soxna Aminta Amar la ilaha illallah Soxna Aminta Amar ku ne xam na ne ci ñi Sëriñ Tuubaa mujj tarbiya la bokk téere yu baree bari yi nga xam ne sëriñ bi bind na ko jàngal nag ko moom nga xam ne daf ko jël ci moom musaafahatan kon Sëriñ Moustapha benn maanaam ci sanad bu ñu wax ci sanad daal maanaam benn nit moo dox diggam ak Sëriñ Tuubaa daanaka ci téere yi nga xam ne sëriñ bi bind na ko kon am na ci prix mu leer ndax ki ko jàngal téere yi borom téere beeg ko jàngal kon maanaa yi du am lënt-lënt Soxna Aminta Amar dafa mas a wax ne Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Mamoor de nañu ma baal ndax bi fi seen waajur jugee de teg naa leen coono ci mokk alxuraan boo xam ne àgg na ma ak ñoom ci ne leen ñaari solution rek moo am mooy benn ngeen mokkal wala ngeen fekk seen waajur la ilaha illallah cey loolu nag li tax mu def ko rek mooy yàlla dafa wax ci alxuraan ne walladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatahum ñi gëm yàlla
seenu njaboot topp leen ca gëm yàlla gëm yàlla danaa boole seeni maqaama def ko muy benn te du yàq ca jëfi ñu njëkk ña dara. loolu nag dalal na xel tamit ci ñi nga xam ne ñoo ñëw ci seen ginnaaw. bi mu jàngee alxuraan ba noppi mu commencé njàngum xam-xamam ñaari bërëb moo ci gën a fés te it booba lu ci baree bari moo nekkoon jàngukaayu réew mi. bu njëkk bi mooy Mauritanie gi nga xam ne nii fa la waajuram mu jigéen cosaanoo te ku wax Mauritanie wax xam-xam. Sëriñ Moustapha demoon ba fés fa ci wàllu xam-xam. lu tax fés fa ci wàllu xam-xam muy am maanaa mooy tey doomu aadama bu nekkee ci biir ñu jàngul bu fa fésee ci xam-xam loola du am valeur. waaye tey nit ki bu fekkee dafa dem ba ca Mauritanie mu fés fa ci wàllu xam-xam kooku wane na fu ab xam-xamam toll waaye na fa ab xam-xamam toll. waaye it am keneen koo xam ne nii participé na lu bari ci am jàngam ñu koy wax Abdul Bukar Njaay mu nekk ci boroom xam-xami Sénégal yu mag yi nga xam ne Ndar lañu basé woon bokk ci waykatu Sénégal yu mag yi. Sëriñ Moustapha ci bëgg xam-xamam moo tax sax mu desoon Mauritanie ba nga xam ne nii maanaam ak ñibbiseem mën naa ne ci loxol Sëriñ Fallu la jaare. loolu nag du nekk lu kéemtaane ci ku xam xam-xam ak ku xam bànneex bi nekk ci xam-xam. naka la lan jànge bi mu nekkee Mauritanie dañoo am façon jàngin boo xam ne xëy na tey wuti na ak Occident wala ak Moyen-Orient te mooy ñoom seenum jàng dañ ki basé wu ci mokkal. moo tax am na bayit boo xam ne sëriñ bi daan na ko répété lu baree bari mooy laa wax ne al ayshu afdaluhu mudaani wa darsu afdaluhu baytaani maanaam li ñu ci ñor mooy mooy bu mujj bi mooy li wax ne li gën ci njàng mooy ngay jàng ñaari bayit mokkal googu topp na ko ba ci ak mujjëm ndax jële naa ci mbindum sëriñ Basiiru Mbàkke mu sëriñ Axma mu ne ci mujjug sëriñ Moustapha waxtaan na ak moom ci xurratul absaar su ma juumul ci siira waaye yëg na ne ki muy waxal fàttewu ci dara. loolu nag li koy maye mooy njàng moo xam ne ba ko nit ki di jàng dëgëroon na waaye it njàng mi yemul woon ba mu koy jàng yemul woon ca njàng ma rek ndax doomu aadama bu jàngee ba pare te lam jàng jëfewu ko njàng moomu amul njariñ au contraire sax ñàkk jàng sax ak gën ndax yàlla la muy toppee ki jàng du ko toppee ki jàngul. jëfe googu nag mënul woon a ñàkk ndax tudd naa sànq taxawaay bi nga xam ne nii taxawaay bi nga xam ne nii sëriñ Masamba am na ko ci julli ak moom waaye it xiirtal gu leen soxna Aminta Amar doon xiirtal ci julli guddi loolu nag feeñ na te dana ñëw ci ay jikkoom buñ ciy waxtaan buñ ci gënee sori mooy amul benn bis ak lu jamono xat-xat ci moom lu tax mu bàyyi wérd alxuraanam ak jaamu yàlla yi nga xam ne moo ko sas boppam li ñëpp boole maase xam ci moom mooy màggalu Tuuba ak li muy xat-xat nga xam ne mooy bis bi gën a xat ci at mi am na ci heure boo xam ne bu jotee ak lu nit ñi bari dana tëju ci néegam ngir àggale li nga xam ne moo ko jaayante diggam ak boroomam loolu nag ak jaamu yàlla la waaye ak yeewute la ak yeewute la ndax li koy wane firi ni ak yeewute la mooy moom moo ko firi sëriñ Moustapha dafa mas a wax ne sëriñ Masamba dey tabe gii ñu koy tuumaal de gëwuma ne tabe la firéew ma ko tabe yeewute laa ko firee ñu ne ko loolu de mooy lan mu ne mooy sëriñ Masamba dafa xam ne fii ñu nekk dëkkuñu fi
léegi nag dafa yor bagage yu bari da koy rawale bu rombee sëñ Ibra Cuun ne ko yóbbaaleel ma dara bu rombee sëñ Cheikh Gay ne ko yóbbaaleel ma dara bu rombee Baay Umar Njuur ne ko yóbbaaleel ma dara loola tolloog la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ca bis ba mu reyee gàtt saraxe lépp ba mu des benn tànk ba mu laaj suñu yaay Aïcha lu fi des mu ne ko tànk bi rek moo fi des mu ne ko déedéet tànk bi rek lañ ñàkk tënk bu gàtt-gàtt mën nañoo yembani foofu ci njàngum Sëriñ Moustapha insha allahu taala ba micro bi ak si danaa di si léegi ci la ca tegu ay jukkoom yaa ci tegu waaye sëñ Omar damay bala maa ñëw ci sëñ Cheikh Gueye moo Baye Baara Gueye ci yow laay ñëw ndax diggante sëñ Massamba sëñ Moustapha Massamba d'ailleurs seen diggante sëñ Moustapha Cheikhul Khadim ndax sëñ Moustapha Massamba bokk na ci nga xam ne boo leen tuddee Touba ñëpp lan leen bàyyi xel loolu la ko waral rek mooy jëfam ak ni mu daan doxee mu daan taxawee yar na ak njabootam ci indépendance économique gis nga benn doomu sëñ Moustapha Massamba bi taxawalu kenn ku ci ne am na fu mu la teg boo xam ne bu ëllëgee bu rombee kenn du la yem te loolu mooy adduna sëñ Omar. jërëjëf sëñ Moustapha leeral lu leer nañ ci koo xam ne lu mu mës a def rek lu leer nañ la ca bëgg dara am na bu tuul waaye ni sëñ bi la wax léegi mooy jikkoom yi sëñ Thierno Mbacke Galongeel nu ngi koy ñaanal yàlla ku yor ku leeram dara jaam miin waay dafa wax dafa ñu waxtaan ma fekk ko mook sëñ Moustapha dafa wax ne sëñ Moustapha de dafa ma ne dongo sëñ Moustapha de dinay def yoo xam ne doo leen ko xam ma ne ko Mbacke nu bëggoon ko xam mu ne waaw moom bëggul ku ko xam ndax kilifa gu mel ni man ak ñeneen ci dëkk bii di am ay soxla xaalis waaye moom de ni muy def te yàlla rek tax mu koy def ak Serigne Touba bu sëlmalee fajar suba ba jullee suba ba sëlmal mook dong bi dong dina laaj foo ne ci sa kër fekk la fa ne dong bi xaar ma fekk la fa nga toog xam ne yaa ngay wërd wala yaa nga nekk sa jaamu yàlla mu nuyoo ndànk ron ci ndës nga toog lu met 2 millions ne la lii addee sëñ Tuubaa la wàññeeku te bëggul nga gunge ko. la ilaha illallah. te kenn du ko yëg ma ne mu ne ma nii ma def nii man rek koy wax waaye du ko mës a nga kenn te dina ko def lu baree bare te dina ko def ci ñu baree bare nga xam ne lii mu wax noonu ci sëñ Massamba wax na ko ba tàyyi wax ne nit day roy ku mel ni sëñ Massamba li ñuy tudde tabe wala fa ko tudde tabe waaye du tabe nee na jàllale la nga yor la tudd la ilaha illallah. nee na bi ci des muy suñ digganteeg yéen dongo yi nag li ngeen di jox li ngeen ñu jox nii joxu leen ñu ko de dañ koy dénkaane rek man nag am dencal ma du ma ci sonal kenn moo tax du ma laaj kenn dara ndax li ngeen jox am dencal ma rek la tudd bu subaa bu yomal xiyaamee waxande wañ koy def booy delloo yi fu jàmbur ba defoo fa dara loo moo tax bopp du am dara dëgg la dong ngay jël seen def yóbbu moo tax du ma ci kaar kenn du ma ci sas kenn du ma laaj kenn lu ma am maa ko ñaqal sa am bopp dëgg la loolu nga wax nii nag ci la yan njabootam te Moussa doo ko jege ci ñaar yi moom li sëñ Moussa wax léegi ñaar yi moom mu may ko kenn ñetti la mayul kenn ngay diggaale ak moom ba jax soog moom te doo jaamu yàlla may ko kenn mayul kenn nga jox soog moom ba doo nangoo liggéey fooy liggéey kay dina la ko laaj ak looy def ba tàyyi moom bala ngeen na ànd jax soog ñetteel ba kay moom da ngay jub mun nee na bëgg naa maslaa xam naa nit ñi ni ñu mel ak seen sikk ak léeg waaye man daal mënuma nekk ku jubul mënuñoo def benn waxtu mënuñ ko def ku jubul mënuñ koo def ñett yi moom mënu ko def ñett yi daal maa la sibre mënu ko muñe kenn nangu woo jaamu yàlla nangu woo liggéey sëñ Moussa di la natt ba day toog ñaati yoon la ma ko def ak ñeneen day ñëw ne donc kaa ñoo bokk kees gi mi fa naan nga tëju mat man ci néegal ma wutuloon waaye li muy seet si yow mooy ndax bu fajaree daa jóg kooku ba dul jukkat moom loolu lay jëkk seet si yow ndax bu fajaree daa jot ndax daa tëdd naaw di nga rek bu bëccëgee nga naan sëriñ bi bu guddee bu fajaree nga wéy di dem li sëñ bi wax sànq
ku neex waxtaan la waaye ku naqalee nekkal la. xam nga dëgg de. ndax jubam moo metti kilifa bi te lim teg bakkanam bii nee na teg na bakkanam bi ba xam ne moom bakkanam bi ba mëntu koo lor dara. macha allah te loolu nag la bëgg a teg ku mu àndal la ci loolu ci njub yar na ci njabootam yi nag yar na ci njabootam yi nag kenn sañul nag nga déggale ci loo xam ne warul wala coo ne sëñ Moussa ne fi déggale ci loo warul ne keroog daa ko réccu de. cey sëñ Amar Ndiour mu des beneen. mooy digg ma ko waa kër Serigne Touba ni mu gëmee Serigne Touba man de dégg naa mu ne man de nit ñi li ñuy soow ak li may soow bokkul Serigne bi daal ni ma ko gisee alal yi ñu ci fàggu ñun ñëpp dañ ko war a coreel lu bëgg a yàq yoon wi rek waaye du lu ñuy damoog lu ñuy tiitoog lu ñuy jënde oto ak lu ñuy dunde lu jóg bëgg a yàq yoon wi daal tey alal wa ko mën a defar ñu core ko rek mu taxaw waaye du lu ñuy tiitoog lu ñuy yore di oto yu jënd nee na alal yëpp luñ ko fàggu loolu rek lay jariñ cor lu bëgg a yàq yoon Serigne Touba wi rek bu dee alal war na ko yàq loolu rek lay jariñ sa borom beneen doxin ne boo xam ne jaaxal na ma ci moom mooy ni mu def Daaru Musti ak dëkk yu bari ak ci bari ci dëkku Sëñ Tuubaa Baay Seex Xaadim daf ko ne nee na moo ma nettali ne ma bàyyi dañ sëlmal àjjuma Baay Seex Xaadim na ko c'est Moussa sa soññi gi metti na ndax sa kër gi ne léegi si pencu maam sa Baay Ceerno mi ñun nga bëgg a soññi rek bàyyi sa pencu kër ma sàmm ñëw dafa ñu ko fii ñun nga bëgg soññ sa Baay Ceerno rek nee na ma ne ko kenn du Baay Ceerno ci yoon wi moo tax ma def nii xoolal loolu sa Ibra bàyyi sa kër bàyyi sa bépp ñëw janoog ci pencu bàyyi maam Ceerno def ku gëm maam Ceerno la ndax nee na moom moo xalaat ba xam ne maam Ceerno li mu doon ci yoon wi jar naa roy. wallaay wax na dëgg wala su sëñ Bakk Maram bu dem feete sama ca pencum boppam ko ko Ceerno nga def digganteem ak penc yi ak jumaa yi mi defar ci dëkk bi te kenn du ko xam dafa def fu ñuy wax Touba Lansar ñëw waa dëkk bi fekk ko fa ne ko dañu bëggoon daal ñu ne bayal bi yaa ko moom nga weccee ñu ko daal ñu def ko jumaa wax boobu dañ ko wërlee wala xeer yi dafa jullee mu ne baax na dégg naa leen toogaat fa ñooñu fekk soññ ko fekkaat ko ca kër ga Touba mu leen baax na dama bi ngeen di waxee ak man nag damaa waxaale ku leen ëpp njëkk moom laa ko jaay boo Ibra Jang ak ñi koy defar ñu defar jumaa ja waaye ñoom defe nañ ne rek ci nit la ko jaay ba jumaa ji sottee ba lépp ma mat mu woo leen ba ñëw ne leen ki ma leen doon wax yàlla laa ko jaay jaay ma ko nit mu ne ëpp njëkk ma defal leen ko jumaa la ilaha illallah bés boo leen ko ubbi du may yónnee délégation tànn lu ma leen ilimaan joxuma leen ku koy ubbi su ma amee jot daal yebal fi nit sama waa kër ñëw fii waaye bu boobaa li ngeen di teralee gan yi ñëw ci ubbite gi mi ngi nii am njëgu naggaa ngi njëgu la cay dem yëpp muy toggee ak añ ak lañ cay jëfandikoo ak lañ cay jël la ilaha illallah loolu def na ko ba taay ci biir Touba. sëñ Amar di si ci yow ci sëñ Moustapha Massamba ñu ngi ñaanal baax nag sëñ Ahma mu teg ci rek sëñ Ibra loo xam ne moom laa lay muttali tëjale woon. waaw loo xam ne maa ngi siyaare tey nuyu sëñ Bass Abdou Khadre sëñ Abdou Khadre fu ma gis dina ma laaj loolu daal wax nag ne mbokk yi war nañu dem ci xew nañ demante ci xew yi mu ne dem ci xew yi yomb na xew moo dégg demal te sëñ Tuubaa tax ci mbokk yi boo joxee loxo ki woote xew mi rek mën ngaa wañu ki dellu ndax wolof du la sikkee yàggu fi ñëw fi la lay sikkee te loolu yomb na wax nga dëgg de ñëw la lay sikkee waaye du la sikkee yàggu fi moo tax xew ñëw na waaye yàggu fi waaw la ilaha illallah wax nga dëgg de waaw waaye boo ñëwul nag dina la ko boo ñëw ñu sikk waaye boo yàggul nag di wax yàggu wala wax nga dëgg ndeysaan sëñ Amar Ndiour damaa ne woon léegi ci sëñ Ahmadou Mbacke moom Serigne Moustapha Massamba xalifa bi xam nga sëñ Ahma dafa bokk fu baax surtout ci ansaar yu surtout ci Xalima Jaxate Kala surtout ci Masar foofu ay maam fa la ñu bàyyi ko waaye way juram soxna Loota ci ndigal sëñ Bassirou Mbacke Xaadimu Rasuul la demoon kër sëñ Moustapha Massamba nañ ci bàyyi xel moo tax jigéen ñu baax ñi tubarkàlla fu nee jëm leen fa ñu def fa moor ñu am ñu mel nii sëñ Ahma ci ñu bokk waaye bàyyi Cheikh am wax la ci bàyyi ci wàllu ndey mi nga wax léegi waaw damaa bokk ndab ak ki jur yaa Loota
muy Baye Modou Dia mu mag ma nekkoon Tiwaawan moo jur ndeyam ñu teg añ soxna Aminta maa ngi ci añ ba xanaa loolu jafe na ci kër sëñ Moussa Massamba ñu teg añ sëñ Moussa Massamba Baye Modou Dia man kenn ci waa kër gi yu jigéen ñi ak soxna Aminta ma ñu teg añ bi ñu añee ba dugal teg añ bi rek ba ne bisimilah sëñ Moussa ne bisimilah Khalid ibn Walid la danke moom Baye Modou Dia téye fii ne ko Moussa delloo tibb ci ndab li ñëpp ngi ci ndab li sëñ bi delloo tibb bi ne ko li tax ma def loola ko sa baay Cerno daf ma ko def dama bokk ndab moom ndab ca Daaru Musi tibb ne Khalid ibn Walid mu ne ma Baye Modou Dia loo jublu ci lii ma ne ko dañ ne loo ko lekkaale mu rees mu ne ko delloo tibb bi ma wax la nee na ma delloo tibb bi maam Cerno ne ko damaa bokk ak Seexul Xadiim mu baax mi ndab wax ko mu ne ma Ibra Fall loo jublu ci lii ma ne ko dañ ne loo ko lekkaale mu rees mu ne ko delloo tibb bi neen ma dellu mu ne yéen ñi aju ci man boole ne bisimilah yàlla mi leen bind saa tur rek lay déglu. yéen ñi aju ci man. sëñ Tuubaa ko wax maam Thierno dégg nga li ma la wax sëñ Moustapha dafa tib ne Khalid ibn Walid Baye Modou Dia téye fii delloo waloo ko tibb ci ndab li mu delloo Baye Modou Dia ne ko li tax ma def loolu ko sa Baye Thierno ma ko def dama tibb wax loolu mu delloo ma ko moom nee na daf ko def ci kanamu Xaadim Rasuul mu ne ko delloo tibb mu delloo ko ne ko Thierno boo leen ne bisimilah yàlla mi leen bind saa tur rek lay déglu mooy bisimilah barke Sëriñ Tuubaa. loolu mat nay bàyyi xel barke Sëriñ Tuubaa mbiri ngi ci de. la ilaha illallah eggale ci loolu rek ndax Baye Modou Dia mi ngi tudd. waaw damaa nga yoon ci woy juram soxna Loota. moo tax mu tudd la lool. waaw ma ngoog. wax la ne maamam yooyu rek. waaw ci loolu lañ mag. waaw ci moom la ñu ci taalibe lañ. waaw mu sox ko foofu nag. waaw yor jikkoom nga ak diplomatie bi sëñ Ahma yor. mën a jubóog nag ay bokkam yëpp. ndax gis naa rakkam yëpp. man xam naa ci ñu bare. ñu topp ci gannaawam. déggal ko lool. ngir jëmmi sëñ Tuubaa ak Cheikh Massamba Mbacké waaye nag tegu ci woon ndax wax naa la ba nga xamee léegi ëpp na 30 ans waaye Baye Cheikh day ñëw ci tarbiya ci sëñ Massamba Mbacké maanaam yow dégg naa nekkul nga ca daara ja ci daara sëñ Moussa Massamba kon gis nga fa loo xam ni lu particulier loo xam ni amul ci yeneen daara loolu mu doon. sëñ Ibrahima ñu ngi leen di dellu di leen nuyuwaat xam naa da yéen maa nar a dimbali sax waaye jotaay bi li ma fi dégg daanaka doyoon na sax waaye sëñ Moustapha damay wax ne maanaam ni muy tërbiya ab dongaam mooy ni Cheikhul Khadim daan tërbiya ab dongaam mooy nit boo koy tërbiya te bëgg koo defar da ngay takkook moom saa su nekk moom nag takkoo googu da koo defoon ak ñun ba noppi nag nawloonte ak ñun ndax ni mu nawloonte ak ñun mooy daf ñu daan wax ne ñu yéen dama bëgg ngeen mel ne man ci ni ngeen di soloo ci ni ngeen di doxe ci ni ngeen di waxe teyit ni mu daan tërbiya ab dongaam it mooy lépp lum lay defloo lu lay jariñ lay doon waaye yàgg moom yéen a koy ànd musul ne ab dongaam demal def nangam maa ngi ñëw jiitu leen maa ngi ñëw musu koo wax ñëw leen nga seen ko ca kanam moo jiitu buñ nekkee ca àll ba di liggéey ak luñ fa mën di def mi ngi ci suñ biir moo ñuy njëkk a yeew moo ñuy mujj a wàcc moo ñuy gën a sonn te waxuma la sax kilifa gi mu doon waaye boo xoolee ci at yi mu am ak yow mi muy tërbiya at yi nga am da ngay jàpp ne sax lii wërta mën a nekk saa yu nekkee ci àll bi di liggéey moo xam lu ñuy mën a def moom ma nga ca weneen wàll wa di for ay bant yor xeppam di gor di génnee ay taxas ànd kook nun ci lépp liggéey bu ñuy def ci biir kër gi liggéey bépp bu ñuy def ci biir kër gi ñoo ngi moom a koy ànd te sëñ Moustapha lim daan faral di wax rek nee na man liggéey ak jaamu yàlla moom laa jël def ko muy sama mbir ndax nee na ba ma xàmmee sama loxob ndeyjoor ak sama loxob càmmoñ bii ca laa jël jaamu yàlla ak liggéey def ko muy sama mbir daan ne xam ngeen lu tax ma def looloo
damaa xam ne àjjana ju jaamu yàlla munta joxe amut. la ilaha illallah. waaye teraangay àddina ju liggéey munta joxe man Moustapha xaw moo ko daan ne ba ma xamee loolu nag laa jël liggéey ak jaamu yàlla def ko muy sama mbir te damay wax ne maanaam lim ci am adresse bi mu am muy liggéey ak jaamu yàlla boo doon wër kilifa yu bari adresse boobu ñépp baax nañ mën nañoo liggéey waaye nag adresse boobu sëñ Moustapha ko am ndax sëñ Moustapha mooy ki nga xam ne boo bindoon ab leetar bind jaamu yàlla ak liggéey bu wàccul këram du wàcc feneen te daana wax ne ba ma xàmmee day nekk tuut tànk na ma daan jaamoo yàlla bi ma demee ba am juróom-ñetti fukki at mënuma cee dolli lu toll ne bën puso. la ilaha illallah. kon kooku nga xam ne dafa teeloon a mat ci jaamu yàlla teel a màndi ci jaamu yàlla loolu ñuy wax ne nit ki dafa war di jaamu yàlla fu mu toll ba ku ko gis yaakaar na tey jii lay faatu waaye nit ki itam dafa war di liggéey ba ku ko gis yaakaar ne maanaam du faatu mukk sëñ Moustapha ci loolu la nekkoon doonoon nag nit koo xam ne dafa wàcce woon boppam wayef lool ba nga xam ne maanaam waaye nag am na ak wegu gu newoon ci moom goo xam ne boo ko gisee doo ko ñeme mukk waaye nag boo jaxasoog moom da nga mujj am ak cofeel ci moom ba duutoo ko bëgg a sori moom noonu la demee woon te da daan wax ne sama njaboot gii nga xam ne moom la ma suñu borom booleel mooy taalibe yi daana wax ba tàyyi ne ab jàmbur nekku ci ñi ci nekk ñépp suñ borom daf ma ko tànnal ndax ñii seen baay laa ñii seen maam laa ñii seen nijaay laa kenn ku nekk rek am na lu mu doon ci yow moo tax mu daan wax ne man de ñu ma boole rek mën nañoo nekk daana waxit ne booloo gii ma bëgg sama njaboot booloo ko maa ngi ko jële rek ci li alxuraan wax waxtasimoo bi xablillahi jamihan wala tafarraqu daal ne fa sama njaboot nekk bëgg naa ñuy booloo nekk benn di jëfandoo di tegandoo daanañu digal lu bari itam nañu dee leen nangoo liggéey tey nangoo jaamu yàlla sax ci njub te li ngeen liggéey bu ngeen ko liggéeyee ba am ko bu leen ko yàq ndax liggéey jafe na de waaye li muy jafe-jafe ama ko gën a jafe kon bu ngeen yàlla dimbalee ba ngeen liggéey ba am na ngeen fexe ba li ngeen di liggéey bu leen ko yàq te na ngeen sax ci jaamu yàlla ndax kuy jaamu yàlla day dana dale xel ne ëllëg suñ borom dana la yërëm waaye kuy liggéey it man ngaa dalum xel ne lu mu yàgg-yàgg suñ borom dana la jox teraangay àddina joo xam ne da nga ci mën a sàmm sa ngor ak sa diine li tax liggéey am solo nag mooy nit ki ngor la am te ngor googu mooy sàmm diine ji mooy tax nga mën a jaamu yàlla su yàlla dogalee nag nangoo liggéey man ngaa bañ a sàmm sa ngor te daana wax ne man de am na benn bis magum taalibe moo xam ne dafa am luñ doon wax mu wax ko ay baati dëgg waaye ñu bari xaw cee xaw a amuk jaaxle ndax kooka dafa mel ne yàlla daf koo defal barke waaye lam ñu ci tegal mooy waaw lan moo dox sama digganteeg du ma wax nit ñi dëgg ñu ne ko boo ñu ci dimbalee ñu jël de mu ne ñett yi rek mooy koo xam ne dafa am alal te di la jox ci alalam joojee te boo ko waxee dëgg mu téye loxoom ak koo xam ne dalaa mag fuuf ba mënatoo koo wax dëgg ak koo xam ne dalaa ëpp xam-xam daan ne man nag du ma jaayil du ma faqir te du ma gone ndax ñi ma mag bëreetut te ñi ma ëpple bëriwut te dañ naa ak réer kon sëñ Moustapha dalul yem nag ci defar la ndax nit mënees na koo defar ba mel na mu war a mel waaye bu ëllëgee saytaane mën na koo fëkk génne ko ca loolee ñu ko defare woon waaye moom bu defaree nitam ba noppi daf koy sécuriser na mu koy sécuriser mooy day fexe ba mucc ci saytaane ba saytaane duutu man ci moom dara te loola mooy lan dalay jàngal naka ngay liggéeye
jàngal la xamal la sa borom naka ngay jaamoo yàlla te ñu bari dañoo yaakaar ne xam yàlla mi ngi aju ci da ngay xam jëmmi suñ borom waaye déedéet yàlla kenn du xam kenn du jéema lu ñutu jëmmam nu mel waaye yàlla da ngay fexe ba xam ni nga koy jaamoo nu mu loolu mooy dëgg xam yàlla day fexe ba xamal la loolu waaye bu fexee ba xamal la loolu xam ni ngay liggéeyee ci àddina ak di ngay jaxasoog nit ñi te doo leen yàqal duñ la yàqal dëgg la bu ko defee yooyu yëpp dala ciy protéger ba nga xam ne bu ëllëgee boo fi jógee foo mën di dem maanaam tànneef nga fay doon boo xam ne ku la gis royukaay la lay def te loolu ñi mu defar ñëpp tey jii mën naa ci seere ndax tey jii donc bi may ñëw ci oto bi ma doon indi moo ñëw bu sama buntu kër jël si ma waaye bi mu ñëwee dafa agsi ne ma palaasu kanam bi de daa am ko fi nekk palaasu ginnaaw bi day fi des ma ne ko man fu ma toog baax na waaye bi ma toogee biñ dem ki mu war a jëlaat ba mu àggee ci moom la ma wax mooy daf na ma kaay fii ci palaasu kanam bi ma wax ko mu dem ci ginnaaw ma ne ko comme moo ko jàppoon te nga mu ne ma déedéet bàyyi ko rek danaa wax ak moom bi mu dikkee na ko sëñ bi laa bëgg mu ñëw ci kanam yow nga dem ci ginnaaw kooku ne ko amul benn jafe-jafe loolu ba mu ko ba loolu amee rek sama xel dafa demaat ci liggéeyu sëñ Moustapha ni muy def nit nga xam ne dafa am melakaan bu mu lay melal boo xam ne ku la gis daf lay sopp dëgg la daf lay bëgg ndax nam lay tërbiya moo tax waaye waaw contribution waaw nee na nañ góorgóorlu ba doon ñetti yaa yi ñeent nee na taalibe Sëñ Tuubaa dëgg boo gisee buy ñëw nga xam ne ku yiw a ngi nii bu toogee nga xam ne ku yaroo ngi bu la nuyoo rek nga xam ne ku yaroo ngi boo waxee rek nga xam ne ku yeewoo ngi boo leen jëflantee xam ne ku yaatoo ngi dëgg la waay nee na koo koy taalibe Sëñ Tuubaa ma ngoog waaw bay Cheikh wallaahi waaw kon sëñ Moustapha moom dimension bi mu doon tërbiya doomu aadama maanaam day dimension bu kawe moo tax ku jëriñu wut ci moom ku ne da ngay nit ku munta jariñu waaye ku mën a jariñu dara boo takkook sëñ Moustapha rek da nga mën a jariñu ndax moom daana wax ne nit ñi de ñett ñii rek ñoo ci am te ñaar ñi jëriñoo sonn ñu ne ko kan ak kan mu ne koo xam ne suñ boroom a ko defaral boppam boo ko defaree mu defaru boo ko defarut mu defaru kooku jërut sonn ak koo xam ne boo ko defaree du defaru boo ko defarut du defaru loolaa ca neex suñ borom waaye nee na ki jara sonn nag mooy ki nga xam ne soo ko defaree mu defaru waaye boo ko bàyyee mu yàqu daal ne kii nag moo bari ci nit ñi te moo sonal nit ñi waaye moom day jëmm joo xam ne maanaam histoire sëñ Tuubaa yi ñu daan nettali yépp bi ma xoolee jëmmi sëñ Moustapha dama ko caa gis ci ni sëñ Tuubaa daan doxale ak njabootam waaye ci ni sëñ Tuubaa daan yare ay taalibeem dara da cee génnul ni sëriñ Moustapha daan def te loolee mu doon wax ne man sama turandoo laa nuru muy yónnent bi alayhi salaatu wasalaam histoire buñ ma sa nettali ci yónnent bi boo ko xoolee gis ko ci sëñ Moustapha moo xam ci biiri taalibeem moo xam ci biiru njabootu boppam moo xam ci digganteem ak doomu aadama yi ci nim daan doxale te ku ko mas a gis nag da nga ko sopp man bari na ñoo xam ne waxtaan na ma ak ñoom ñu ne ma man de li ma amub sëriñ a ma jaaxal waaye bu ma amul woon ab sëriñ de ci sëñ Moustapha mi lay jébbul ndax sëñ Moustapha sopp naa ko sopp goo xam ne ma ne ko nag yàllaa ko binde noonu tamit nit koo xam ne itam ku woyafal boppam la te tabe lool ci darajaam sëñ Omar Ndiour mi daana dégg mu di ko wax lool naan sëñ Moustapha ko tabe ci daraja la te muy li gën a jafe ci àddina amatul sax bariwul sëñ bi boo ko xoolee maanaam lii xew nii ci jamono moom mësu koo def muy woote yii di xew nii sëñ bi musta woo nit ku ñëw ci moom yàllaa leeral sa xol dajale la ak moom nga sopp ko ñëwal sa bopp
te boo ñëwee itam du la wan boppam mukk day teg boppam fële yàlla sunu borom subhanahu wa taala la lay wan moo tax daanañu wax ne dee leen julli dee leen jàng xasida dee leen jàng alxuraan ndax lii ngeen di def de defalu leen ma ko seen bopp ngeen koy defal te man fépp fu ma gis njariñ jàpp naa ne bala caa kenn am sama njaboot da ko war a am ba noonu. dëgg la waaye dëgg la Cheikh macha allah daa di si yow léegi. kon nag xam nga yéen ñu ngi dem ci jataay bi ñu ngi leen di fàttali li ñoo ngi waajal màggalu ak fàttal ak ñaanal fàttali ko Cheikh Moustapha moom sëñ Massamba Mbacké moom la ñëpp ko xamoon boo ma sax ne jegee dugg ci Tuubaa di nga dugg ci koñ yoo xam ne li la mbaa ci jumaa ji danaan li fi sëñ Moustapha Massamba di def moom rek moo ko fiy def ba ci ñu doon liggéey ci jumaa ji ba jànkati alxuraan yi yooyu dañ koy dégg xam nga ñun ñuy gës si yoon wi léeg-léeg ngay wax ak nit mun la wax dëgg sëñ Moustapha Massamba de jëfami nañ ko fii loolu xam nga loolu lu doy war la sëñ bi sëñ Moustapha loolu ku mel noonu comme war ngaa sant yàlla baax xam naa dañuy dem pip bi ñu dellusee ma joxaat le kàddu incha allah nga ñëw ne ci bi œuvre de bienfaisance bu daan def ak nu daan liggéey sëñ Tuubaa. rabbi bima yasrahu